nga xamante ni moo di Tafi tiktoker bi nga xamante ni fan yi ay vidéo am fees na dellu ci internet bi naka nga ko gisee muy vidéo la motifi. waaw mais kooku moom xam naa da koo def rek mais erreur la ndax erreur moom mënut a ñàkk mais nag damay ñaax booy Sénégalais ndawu Sénégalais yu mel nii boo si nekkee même boo lu mel nii bu ñëwee comme ay Ramadan wala ay bisu alxuraan wala yooyu noonu arrêté yooyu noonu parce que suñ borom moom moo ko wax moo ne moo ne jouru bisu diine pour nga fakkastal si da ciy yomb. léegi nag il faut nga bàyyi xel loolu noonu bu baax ndax ñëpp jàng nañ loolu il faut jarul sax ñu ciy dem di ci dem dëgg waaw mais su yu mel noonu bu amee même boo dee foo di caaxaan di def boo ñëwee bay xasee ba yegg si ay koor ay jour alxuraan wala jouru leneen arrêté lépp bu passé na après nga dellu si li nga nekkoon quoi. parce que yu mel noonu suñu borom da si yomb a teg tegaate nattu te ñëpp xam nañ ne yonent yi yëpp si nattu koor weer koor lañ leen tegewoon nattu kon donc ñu ngi koy ñaanal yàlla daal su mënee loolu su ko mënee bàyyi beneen yoon. waxuma bii moom passé na ndax la passé c'est la passé mais beneen yoon yu mel ne bu ñu ne suba la koor gi lépp lu mu bëggoon na ko def lépp lu bu ñu ne suba la koor gi lépp si lu mu nekkoon si lu bon na ko bàyyi. njumte boobu gis nañ daaw heure bi ay vidéo yu mel noonu génnoon nañ ci weeru koor bi ren aussi ay vidéo yu mel noonu génnaat na ci weeru koor bi est-ce que jotul kon bu weeru koor bi di waaj ñu arrêté li nga xamante ni moo di appel vidéo yi ak yooyu yëpp. waaw bien sûr parce que mag ñi dañ daan wax loolu ñu ne bu koor ñëwaan dañ daan suñ borom sax moo ko wax parce que bu koor ñëwee ne man tënk naa seytaane léegi nag su demee ba yow nga di ngay ëlbatiku di def yoo xamante ni rafetul kon yow bokk nga si seytaane yooyu noonu waaw si seytaane yooyu noonu waaw bokk nga ci voilà. merci beaucoup. ñoo far merci. sëñ bi nuyu naa la. delloo naa la. yaa ngi si jàmm. maa ngi cool. bi nan la. Ahmada tey li ñuy waxtaanee mooy vidéo le motif yi nga xamante ne génn na muy vidéo Tafi yi nga xam ne réew mi yëpp ñu ngi koy waxtaanee naka nga ko gisee. mooy loolu vidéo yi maa ngi gis damaa dugg démb TikTok maa ngi gis Tafi muy jooy ci affaire vidéo yooyu noonu loolu premièrement loolu dafa rafetlu si monde Sénégal parce que léegi jeunes ñu ngi jël yoon boo xamante ne mooy loolu si occidentaux yi li nga daan gis xam nga vidéo yooyu noonu affaire réseaux sociaux dafa nekk loo xamante ne yow même yow mi la concerné boo defee vidéo bu sax sóor yow mais say doom yooyu yëpp dafa rafetlu quoi say image yooyu noonu mais Tafi tamit moom vidéo bi si tànn ba léegi damay dégg rek parce que dama dugg TikTok dem gis nga muy jooy yooyu noonu comme si que di nga piéger ay copains ay noonam ñoo yónni benn gel pour mu piéger ko noonu loolu laa dégg mais di nga masawu rek fekkee tamit mooy loolu te beneen yoon tamit boo nekkee SAR am code li tubaab naa le statut en un coup da nga war a xool sa doxalin yu bëri yu waroo ñu dégg si yenn. d'accord daa heure bi gis nañu am na ay vidéo la motif yi fi jaaroon ren aussi gis nañu yeneen vidéo la motif yoo xamante ni jaar na fi naka nga gisee loolu li nga xamante ni vidéo yi balaa moo gën a génn rek weeru koor gi ñëw. loolu moom ni nga war a dagal moom Sénégal vraiment parce que mu ñu wax la weeru koor weeru promotion jaamu yàlla moo ñu war su ko dëgg bu mel ni Sénégal xam ni fi am ay maam yu baax El Hadj Malick Serigne Touba yooyu yëpp ñu fee tëdd mais dañoo war a xoolaat suñu boobu surtout ñun jeunesse bi xam ne ñun ñoo war a nekk avenir ëllëg yooyu di nga war a bàyyi nag yaa ñu ngi fay lu grand yoo xamante ne bu loolu déracinement la indi tubaab bi loolu gis rek tubaab bi la ñoo commencé déraciner te tamit en plus si état bi tamit ñoom dugoo si kenn wax si dara ba léegi yaa am gën a xam mooy loolu. nga gisee vidéo yi nga xamante ni moo di vidéo le motif comme ni ma ko mën a waxee ñu gis chaque weeru koor dañuy am vidéo yu mel noonu ay góor ñoo xamante ne dañuy sumeeku def yaram mu neen di wax ak seen gel yi appel vidéo yi dem ba mujjee di teere ci li nga xamante ni moo di internet bi naka nga ko gisee. waaw loolu moom ci yàqu-yàqu la rek duñu wax yàqu-yàqu jamono la parce que jamono lu mu yàqu-yàqu am na ñoo xam ne bokkuñu ci parce que loolu kenn mënu koo yar nit quoi nit kenn mënu koo yar mooy yar boppam donc ñoom ñoo yar seen xalaat di def noonu loolu mara yi sax xanaa duñ defatuñu ko wala boog waaw nit mooy yar boppam daal loolu kenn mënu ci contrôler nit loolu si ñoom ñi koy def la rek waaw te biñu rappelé ëllëg lii ñëw nag ku koy bàyyi xel ku ne doo def yenn yi ok. lan ngay conseillé ñi nga xamante ne dañuy wax appel vidéo ak seen gel yi wala seen far yi. waaw bon comme léegi moom lu waay def rek faaw nit ñi seetaan ko ku am looy bañ ngay wax loo xamante ne biñ ko seetaanee problème du ci am rek Facebook moom da nga ciy def lu fees bër rek waaw. merci beaucoup thank you. nuyu naa la sëñ bi. waaw maa lay fay. yaa ngi ci jàmm. maa ngi sant yàlla. bi naan la. Aline Nder Diagne. Aline tey ñuy waxtaanee vidéo li nga xamante ni moo di la motif yi ñu gis ki nga xamante ni moo di Tafi fan yi vidéo mi mooy def ba si li nga xamante ni moo di internet bi ñëpp di ko waxtaanee naka nga ko gisee. non loolu moom kenn rafetlu ko waaw loolu moom kenn rafetlu ko parce que dañoo nekk si weer boo xamante ni mooy weer boo xamante ni weeru ngëneel la muy weeru koor muy weer boo xamante ni ñoo war a sellal war a bàyyi lu bëri ndax maanaam duñ koy sax 12 mois yi ñu defal nañu si benn weer boo xamante ni maanaam weeru promotion la waaw loolu kon dañ see war a profité jaamu si yàlla bàyyi lu bëri
waaw mais léegi moom jamono ji moom dafa doy waar waaw jamono ji dafa doy waar parce que maanaam ñu ngi koy sax lu bon rek ngay dégg te déggatoo lu baax yombutul quoi waaw loolu daal moom laa xam ne moom rafetul moom. ñu gis ne weeru koor daaw heure bi am na vidéo yu fi jaaroon yu mel noonu weeru koor bi tamit yeneen vidéo jaaraat yi yu mel noonu naka nga ko gisee loolu njuumte lay doon wala sàggante. sàggante la du njuumte parce que chaque jour moom ngay juum moom yaakaar naa moom mën naa ne sàggante moom la waaw parce que su ma soñoon daal ñu gën a defaraat di koy gën a changé waat xalaat yi te xam ne fii yàllaa fi ne waaw lu baax moom soo ko deful tamit ëllëg moom yaa koy rëccu rek waaw noonu la demee moom parce que moom tamit lu waay def sa bopp rek lu baax sa bopp lu bon tamit sa bopp waaw su ma soñoon nag nit ñi gën a changé waat waaw maam def lu baax waaw. merci beaucoup. ok ciao kon. nga gisee vidéo la motif yi nga xamante ne fan yi sénégalais yëpp ñu ngi koy waxtaane muy vidéo Tafi tiktoker. bon franchement vidéo yi moom ñaaw na trop man seetaanuma guma ko mais liñ koy waxee ñaaw na en tant que jeune soo nekkee ci société concentré say objectif rek surtout jigéen te yàlla moom dafa sutural jigéen xaw ma nag samay morom lañ nekk parce que yàlla moom lu mu dogal rek moo war a am mais de toute façon dañ def très attention relation tamit soo si nekkee même soo amee copain mënuñu wax c'est interdit mais soo si nekkee moom da nga xam looy def ak moom rek pour affaire yi ñaaw yi bañ si am quoi. nga gisee vidéo yi ndax daaw heure bi gis nañu ay vidéo la motif génnoon na fi ren tamit gis nañu vidéo la motif génnaat na fi te lépp ci weeru koor gi lay nekk naka nga gisee loolu. bon franchement pour man dara su xewee leçon la ci ñun ñëpp quoi daaw cette même heure la amoon kon ren war nañ mënoon invité lii quoi surtout ci mois bu ñu nekk mois bu baax la mois bu xamante dañoo war a multiplier suñu acte mais yéen ñi moom ñaaw na trop en tant que jeune man loolu la laa ko si gis. d'accord merci beaucoup. merci à vous aussi.